Ibnu Xayyim day wax ni xam tur yàlla yi ak takk ko mooy cosaanul mbooleem xam-xam yi képp koo xam ni takk na leen ni mu yelloo ni mu yelle nga xamee leen ni mu yelle ñun tur yàlla yi xam-xam benn dut la tari da ngay daj la xam-xam yëpp bu boobaa nag léegi kon da cee des mooy ñu xam lan mooy al ihsaa te yàlla dafa wax ni man ahsaaha daxala al janna ihsaa boobu daamata li ci dafa xam mooy lan bu mel ni ihsaa ci jamono bi ñu toll nii bu ñu waxee al ihsaa'iyaat mooy ni lijjante nit ñi ba xam ñu toll te mooy recensement yi recensement nit ñi ba xam ñu toll waaye al ihsaa'u ak al addu dañoo jege waaye bokkuñ ndax suñu ko ñu wax ci alxuraan mooy laqad ahsaahum wa addahum adda takk na leen wàññi leen kon ñaari baat la yuy jege waaye bokkuñ mel ni al ihsaa'u moo gën a matale moo gën a yaatu al addu day dugg ci biir borom xam-xam yi wuute ci maanaam al ihsaa jooju lan lay teg wax nañ ci ñeenti wax yu bokkut ku ne ni jël benn bi mooy ñenn ñi dañuy wax ne al ihsaa bu ñu ko waxee mooy nga xam baat yi xam adat bi xamal ni allahu taala alif la laam hoo adat bi ñaata la nga jàpp ni juróom-benn fukk la ak juróom-ñeent fukk doon ni am na ñoo xam ne dañuy wax ne al ihsaa mooy nga xam alfaaz yi baat yi ci bopp nga xam ko xamit lim bi am ñu jàppe rek ni loolu mooy tur yàlla wala daal na nga fexe ba xam lim ba xam baat yi am ñeneen ñu déedéet mooy xam maanaa yi ak la muy tegtale nga xam ni allah min taalluh mooy taabud nga xam ne ko noonu xam maanaa yi xam li muy tegtale arrahman nga xam ne arrahma yéen maa ne li muy tekki mooy nangam ak nangam ak nangam ñu ni am ñu ne déedéet maanaa yi lañ bëgg nga xam ko xamit la baat yi di tekki ak la muy tegtale ñeneen di koy déedéet al ihsaa li muy tekki mooy ñuy fab tur yooyu di ci ñaan yàlla di ko ci ñaan loo bëgg ñaan ko yàlla boo bëggee qudra jëlal turu al qaadir boo bëggee al ghina jëlal turu al ghaniyu wala mughni boo bëggee al rizq jëlal yaa razzaq naka noonu am na ñoo xamante ne noonu lañ ko jàpp muy ñaan ci yàlla tax yàlla moo tax yàlla di wax bu ñeenteel wax bi dañoo wax ni al ihsaa mooy nga jikko jooji nga jël ak mat ci matu yàlla nga jëlee ak mat ci matu yàlla ndax jaam bi saa bu jokkoo ci tur wi ñuy wax arrahim loolu daf koy may mu am arrahma ci xol jaam bi saa bu jokkoo ak tur wi ñuy wax al qadir bu yàggee ba yàgg suñu loolu daf koy may qudra bu jóge ci kàttanu boppam jaam bi bu jokkoo ak al adlu suñu boppam daf koy may al adala jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al latif suñu borom daf koy may al lottu mooy ak ñeewante ci nit ñi jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al karim suñu borom daf koy may al karam te mooy ak tab boobu bu am naka noonu ba ci tur yàlla yi ji des yëpp ma ni nag sëriñi su jëkk sa sëriñi tasawuf yi ñu ëpp ci ñoom bu ñu masaan di tarbiya seeni taalibe dañuy jël baatu la ilaha illa allah wala astaghfirullah wala salaatu ala nabi wala yaa karimu wala yaa wadud yaa jabbar yaa qahar dañ koy jël benn fardan di ko jox seen taalibe buñ ko wérdee ba mu jaxasoo ak seen deret ñu jël ñu restere boobu jox ko benn loolu yi moo doonoon tariqa bi ñu daan talbiya seeni taalibe waaye Sëriñ Tuubaa ci xasida bii ñuy jàng ci cee andi juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yooyu yii yëpp bu ci ne mu ñaan ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy aw doxinam doxin Sëriñ Tuubaa jamono bu ne mooy ab taalibeem day bëgg la gën a mat mu joxañ ko loolu mooy doxinu Sëriñ Tuubaa bu fagee asmaullahi husna yëpp bu fekkee yow boo jëloon yaa rahim rahma képp ngeen boo jëlee yaa xaadiru qudra nga ciy sàkku boo jëlee yaa razzaqu rësku nga ciy sàkku boo jëlee yaa wahaabu ak may nga ci sàkku boo jëlee yaa jabbaaru aljabaru nga ci sàkku mu ne am na def moom day jël tur yëpp jox la ko bu ci ne mu ñaan ci ngir nga neelul tur boobu mën a dal ci sa kaw te loolu mooy baaxam daal di la wax muy baax lam baaxoo mooy ab taalibe bi jamono daf koy joxañ fu gën a kawe bu jox jëm foofu ndax li suñ borom ne wa ridwaanu min allahi akbar ngërëm lu jóge ci yàlla day mooy li gën a mage sëñ bi li mu bëgg ci taalibe bi mooy jamono dana xam ndigal ngërëmul yàlla loolu sax ci kanam di dox jëm ci moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abada
gayra rida rahmani haysu xasada mu tudde xasida gi taysirul asir fi salaati ala albashir annadir mu tàmbulee ci allahu yaa man laa ilaha gayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu. xasida gi mi ngi làmboo dikr mooy tudd yàlla, làmboo ak sukuru te mooy sant yàlla, làmboo ak duaa te mooy ñaan yàlla, làmboo it julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñeent yooyu day mel ni mooy xasida gi. waaye julli ci ma ne xasida gi da ciy feeñ lool war ma ji sëriñ bi war maan yonente bi ak cofeel ji mu am ci moom ak fam ko teg. ndax nit boo ko fonkee doo ko jox aw des te saa bu tuddee benn ci tur yàlla yi la muy jëkk a def bala moo ñaan sax bopp ne day ñaan julli day ñaanal yonente dana fi ñaanal saxaaba yonente bi ñaanal njabootu yonente bi buy ñaan rek doo caa ñambaas bopp loolu lépp ak fonk lay teg moom fonk yonente bi benn bu mu wax ni yaa allah te néewul salli mbaa mun yaa rahman te néewul salli mbaa mun yaa rahim te néewul salli mbaa yaa jabaar te néewul salli amul benn tur yàlla bu mu ci tudd rek salaatu xam ne bi da ci teg boo ko ci tegee doog a ñaanal boppam doog a ñaanal saxaaba yi ñaanal waa kër yonente bi doog a ñaanal bopp ñaanal kenn jullit ñaanal jullit loolu lépp nag kon mi ngi teg ci fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xasida gi mu di def tawassul ci saari alquran yi wenn saar bu mën a doon da koy tudd ñaan ni barkeb saar wi yàlla na nga ko xëpp ci suñ kaw yow yàlla. bu noppee dina tudd benn tur ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni boo xoolee juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ñu tuddal juróom-ñeent lam tudd ci tur yonente bi sallam bu ko ëpp di dina ko jege ci tur yonente bi ngeen barkeeloo muy tàmbalee ko albatu sammaytahu bil bati tudd na ko albahaau tudd na ko mudiu tudd na ko abdiyaau tudd na ko almalja tudd na ko alshifa tudde ko saahibu rida tudde ko saahibu liwa tudde ko zaimul ambiya noonu nag la ko topp ba lam ci tudd ci tudd yonente bi sallam day mbat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba boobu xasida gi mu tàmbalee ko ci baatu allah yaa allah allahu nag dañoo wax mooy ismullahi al azam borom xam-xam yi dañoo wóote ci baatu ismullahi al azam ndax dañ ko gis ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñaan yonente bi kooku di ñaan ne yàlla ci bismihi al azam turam bu gën a mag ñu ne waaw kon léegi turu asmaullahi dafa am al azam ak asghar ñu ne déedéet amul azam amul asghar léegi normalement tur yàlla yëpp xisaam lañ am ñu ne déedéet tur yàlla yëpp xisaam lañ waaye am na nag azam ci seen biir xilaaf boobu ñu ko ci def ñu wax ni tur yàlla wu ne ci tur yi am na benn melo bu mu jagoo arrahmaanu rahma la jagoo aljabbaaru jabaroot la jagoo alqahaaru qahru la jagoo allatiifu lutfa la jagoo ñun su mu jëlee ci tur yooyu dafa am benn melo bu mu jagoo ci melo yi waaye melo yooyu tur yooyu di jagoo yëpp nag day daje ci turu allah moo tax ñu ne kon allahu mooy ismullahi al azam moo tax nit ki saa bu bëggee lenn ci yàlla na xool turu yàlla wa dëppoo ak la mu bëgg mu ñaan ko ci yàlla. da ngaa bëgg wërsëg jël yaa rasaal da ngaa bëgg rinaa am koom jëlal yaa mu'min yaa ghani da ngaa bëgg ar-rahma jëlal yaa rahim yaa rahman da ngaa bëgg not sa bakkan mbaa not ay noonu mbaa not lu maa doon jëlal yaa qahhaar da ngaa bëgg kattan jëlal yaa qaadiru yaa qadiru jëlal yaa qawi da ngaa bëgg ak ñawal jëlal al lutfu noonu nga demee boo demee bu bëgg lenn loo xamante ni ajuwul ci wenn tur nga xam yu bare yoo xamante ni moom nga bëggandoo doo mën a woo wenn tur mu dajale ko jëlal baatu allah ya allah moo tax su borom digal jullit yi lépp lu ñuy tàmbali ko bismillah iqra bismi rabbika la wax nga yéen booy lekk tàmbalee bismillah booy naan neel bismillah booy tukki neel bismillah booy yéeg neel bismillah booy wàccee neel bismillah baatu allah moo dajale mbooleem duñ soxla ci tur yooyu ñu doon tuuti léegi benn fa benn kon allahu moo dajale kullu sifatil kamal mbooleem na lay mat yi baatu dajale na ko moo tax yàlla di wéer tur bu ne ci baatu allah te du fab allah di ko wéer ci benn tur baat bu ne tur bu ne mën nañ ko wéer ci yàlla waaye duñu fab yàlla di ko wéer ci benn tur moo tax dañuy wax ne arrahmanu min asmaillah des na wax ne arrahimu min asmaillah des na wax ne allatifu min asmaillah des na wax ne aljabbaaru min asmaillah
al qawiyyu min asmaillah waaye nag doo wax ni allahu min asmair rahman da ko wax doo wax allahu min asmair rahim da ko wax doo wax allahu min asmail jabbar da ko wax kon moo tax ñu ne allahu mooy ismullahi al azam bi nga xamante ni tur yëpp danañ ko ci wéer waaye duñ ko di ko wéer ci benn